benn coupe dafay ñibbisi man maa ko wax. nañ ma yóbbu TikTok nag fu la nee yóbbu leen ko. jàpp nga ni Sénégal du indi coupe yow. du indi coupe bi. Sénégal moom du mos a jël coupe ci Sénégal. ci Afrique moom. mais Aliou Cissé ren coupe d'Afrique bi dina dem final wala du dem final. du dem sax quart de finale. maanaam dem ba final. loolu moom am na gàllankoor ba pare. dem na fi mënuñu dem final. déedéet fu ñu yem. déedéet man nañ am ñu dem ba demi final. waaw bu ñu amee chance. man nañ dem ba demi final. li nga wax nii nag engagement bi kenn comprendre da nga naan duñ dem final. wala duñ dem déedéet c'est que du final moom xalaatuñu ko. gis naa 3-2 pour l'Égypte waaw loolu laa gis bëgguma ko noonu waaye yàlla moo def noonu. ñoom du ñu gagné coupe d'Afrique. bu dee équipe nationale football bu mag bi. Sall du ko gagné du ñu gagné coupe. bu dee mais du ñu ko jël maa la wax loolu. barki alquranul karim man Moustapha Dramé la ko wax bu ñu jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen. handball volleyball basket football jot ñu sonn duñ xam tam la ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football. ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket. loolu man xam naa ko man ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut te coupe d'Afrique bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp moom fa yàlla kese nañu bàyyi fii billaahi wal kitaab dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus